tey am aw naqar mette metti woo xam ne mosuñu am naqar wu ni toll. Ci benn vidéo boo xam ne mi ngi commencé tas ci bi yir presse sociaux yi ñu envoyé ñu ko ngeen xam ne ñooy sàmm patrimoine si Ahmed Bamba Khady Moussou, waaye ñooy sàmm tamit patrimoine soufi. Benn xale bu reew dafa dof sax laa wax dof, waaye bu dofee tamit ay mbokkam wala ay jegeñaalem am nañ ca part de responsabilité bu rëy. Ndax li tax mooy vidéo bi maa ngi ñaan yàlla jëru sax casaare comme aksi yow rek boo ko mën a effacé effacé, ndax daa def lu doy waar. Li nga xam ne amuñu lu dul moom, julli ñu amuñu lu dul moom amu alquranul karim. Li nga xam ne Serigne Touba mi ngi ci tudd turam amul lu dul moom muy alquranul karim. Moom lañ gis dof boobu di xale bu doppaaral bu réew wal yas billahi taala, loo xam ne dañ ko daan gis ci image ay yéefar di ko def ci réew yi yéefar ya pour ya. Tey ñu gis ab xale bu réew bu dof bu doppaaral wal yas billahi taala jël alquran karim jël dëggu tànkam wal yas billahi taala ci nett li gin ne da ko ci teg. La gën a doy war nag tooñ daa tooñ tooñ ko mette mette mette, ndax Serigne Touba si Ahmed Bamba Khady Moussou bi nga xam ne nee na lépp lu ma am maa ngi ko amee ci barkeb alquran karim. Nga xam ne am noonam wala ab soppem lépp mën nañ koo seereel bëgg gum bëgg alquran karim. Te lool mën a jaar ci am mbindam, mën a jaar ci histoiram. Képp ku ñëw Touba dëkkam bii da nga xam ne alquran karim ñu ko dund dunduñ ko fenn. Xale bu réew bu dof bu doppaaral yëkkati tànkam ne wa yas billahi taala di ko teg ci téere bi nga xam ne Serigne Touba amul lu dul moom, ba pare tudd ci turu Serigne Touba naan defal na ma loo xam ne danaa fi dundaat 60 ans di ab xale bu dof bu doppaaral ma ngi ci tudd sax turu aboykat. Loolu mooy li ñu mett, mooy li nga xam ne tiis na. Te képp koo dégg da nga xam ne jëf jii xale bi jëf jëfi ku dof la, waaye jëfi ku réew la, dof bu réew bu ñu war a yar. Même bu dofee dees ko war a yar wuuma la dara sax, waaye ay mbokkam wala ña ko jege te xam ko war nañ koo yar ca sensé wala yas billahi taala. Léegi lañ ñu ko envoyé muy duma boo xam ne jëmmul. Léegi ngeen gis nooni tasawuf nooni ñi nga xam ne ay nooni lislaam lañ te làqutu ci biir commencé jël di ko tasaare ne gis ngeen lii mu tasawifuree def, waaye gis ngeen lii nga xam ne xale bay tuddoo Serigne Touba ma ngi koy def wala yas billahi taala. Loolu rek mooy li ci met, mooy li ci tracé. Waaye képp ku xam Serigne Touba di ab soppeem wala nga di am noonam xam nga ne Serigne Touba fa mu teg alquranu karim. Bañ na di tëgg alquran bi mbindam lépp boo ci demee tëgg alquran kat na ci def. Min alxaqi jaa alxaqu lilxaqi fi sahbi bi xaqin mubinin laa yuaani min sahbi kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bi dunia wa oxraa min karbi. Kooku yàpp naa ne koo di alquranu karim ne téere bii mooy di alquran bi nga xam ne ci la yaakaar suñu mucc tey ak ëllëg yowm alxiyaam. Ku wax lu mel noonu yaakaar naa képp ku jugaat di naan da ngay jéem a ñàkk tegg alquran karim tuddoo turam, yow réere nga Serigne Touba te ku réew nga te ab dof la boo xam ne ko war a yar wala yas billahi taala. Serigne Touba fi mu teg alquran karim nee na alquran karim laqad saara kanzan baqiyan izzatan lana, nee na alquran karim day trésor di sunu fierté di sunu mbëgte képp koo xam ne yaa ngi asadana sa Mohamed rasulullah. Kon jàpp naa ne képp kuy ne da ngay tuddoowul Serigne Touba ba pare jël di ñàkkee noonu teg alquran karim, yow noonu Serigne Touba nga boo defee tam dof bu réew nga boo xam war nañ laa yar, waaye loolu kenn waru ko bàyyee noonu mu jàll wala yas billahi taala. Te wax naa ne léegi nag léegi ngeen gis nooni tasawuf yi, léegi ngeen gis ñu jëlatikoo di ja wax lu ne. Waaye xale bii def li ni ñu koy mën a jàppe mooy ña nga xam ne dañoo dem ca biir néegi yàlla subhanahu subhanahu wa taala yi fekk ñoo asada an laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ñu fay bom. Xale bii lim def ak ñooñu ñooy képp kiif kiif bet lañ. Ñu wax allahu akbar di rendi ay julit, ñu wax allahu akbar di rey ay julit ak ñu dem ci néegi yàlla def attentat. Xale bii lii mu def moom ñooñu yom benn atte wala yas billahi taala, ndax ku ci ne da ngaa weddi yàlla suma subhanahu wa taala. Kon mooy kàddu yi nga xam di ko yëkkati sax am nañ tiis am nañ naqar, ndax vidéo bi xool nañ ko envoyé nañ ko ñu xoolal ko suñu bopp xam ne li mu def doy na waar lool. Moo tax ñu yëkkati kàddu yi ngir xam ne na yàlla subhanahu wa taala seetawal yent yàlla Aïssa bañ koy wax ne ko yow kat yaa ne nañ ma nañ la jàpp yaag sa ba yaag sa yaay def leen ñuy ay yàlla walif man yàlla ñu jaamu leen walif man yàlla suma subhanahu wa taala. Yàlla saa taxawgut mu setal Aïssa ne la ñu wax day sooy wax la, waaye Aïssa set na nee na waxuleen ko defulawuleen ko. Kon nag noonu Serigne Touba tam mbind mii dëkkam bii ak fa teg alquran karim moo weddi jëfe ñu réew ñi nga xam ne ñi ngi wax di tuddoo Serigne Touba. Kon daal ñu bëgg mbokk yëpp xamee lu mel noonu kooku
ab dof la wala dof bu topparal bu rew te fam war nek war nañ ko yar yar ku ma seuk te ñi ñam video gep ko gis nango effacer bañ ko partage. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.